asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraa'i mbokk jullit yi ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Seexul Xaddiim di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaqa yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér di ñaanal sëñ Amdi Modou Menda xalifa général des Baye Fall mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér ñoo ngi nii ci mbaarum xasida yi bu nee mbaarum xasida yi nag xel dem te jëwriñu Serigne Touba Serigne Youssou Diop moom Cheikh Issa Diène di jàmbaari Cheikhul Khadim di liggéeykatu Serigne Touba waaye ci xasida yi te neewoon naa la xasida Serigne Touba yi bu ne la indil ma lu jógee Serigne Touba indil xasida yi waaye tey nag bu agsee ci mbaarum xasida yi kan moo tax ñuy egsi fi nag jàmbaari Serigne Touba taalibe si Mourtala Juma moom Serigne Fallou kooku mooy kan Mbaye Ndiaye mi nga xam ni taalibe Serigne Fallou la waaye ni kat lépp lu may liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bii rawatina ci kër Serigne Touba gi ci sëñ Youssou Diop mii nga xam ni sëñ Touba rek ko ñor liggéeyal sëñ Touba rek ko ñor sëñ Youssou Diop nag liggéeyu kër sëñ Touba gi moom sëñ Touba taqal na ko ci te nee na ca rib te sëñ Touba lu mu na taqal nga ni ca rib sa loxo dootu sa set bu mukk waaye sëñ Youssou lan la say loxo taq mooy ci liggéeyu sëñ Touba te sëñ Touba lañ taqal war a dootoo ci set mukk moo tax jàmbaari sëñ Touba ji Mbaye Ndiaye ni liggéey bi may jël di ko jëmale ci liggéeyu kër sëñ Touba gii jëf jooju kat ci sëñ Youssou Diop mii laa koy teg loxoom mu defal ma ko ci kër sëñ Touba gi liggéey bi nag ngeen ànd ko ànd bu yàgg 2014 ba finition liggéey bi Youssou Diop ànd ko ak Mbaye Ndiaye ca fer ya ca ciment ba ca béton ba ci peinture bi sëñ Youssou Diop mii loxo musta jóg ci liggéey bi Serigne Touba gi lépp lu ñuy def ca jumaa ja rek sëñ Youssou Diop sëñ Touba tax muy jëf te xam ne sëñ Touba da koy fay kon jëf jooju mu jëf nag moo waral nag Mbaye Ndiaye ni 24 ventilo valeur 600 000 francs mu ni dinaa ko def ci jumaay Seexul Xaddiim ji ventilo yi day ku mu ëpp tàngoor dootoo ko yëg waaye Mbaye Ndiaye yëgal ni sa jëf ji nga jëfal sëñ Touba dana la seddalal waaye sa dara dootul tàngati ci barkeb nag liggéeyam sëriñ Touba gi ndax sëñ Touba kat moo ni waq di xawaa ijil lazina daamu fii xidmati wa hab lahum maa raamu yàlla fajal aajo képp koo xam ni moo ngi may liggéeyal Mbaye Ndiaye nag gor la Mbaye Ndiaye tulit la Mbaye Ndiaye taalibe sëñ Fallou la neewoon na sëñ Youssou songal liggéey bi ma ànd ko ak yow waaye Mbaye Ndiaye de warul Youssou warul sëñ Touba ndax neewoon na ko songal liggéey bi ma ànd ko ak yow waaye ba tey jii ñuy waaj inauguré liggéeyu sëñ Touba gi jëfu Mbaye Ndiaye jaar ci loxoom sëñ Youssou Diop mu jëm ca kër sëñ Touba ga kon loolee kat day wane ni lam ni woon ko tàmbali ca 2014 ba 2022 gii Mbaye Ndiaye la nga waxoon yaa nga ca waaye Youssou Diop it la nga waxoon yaa nga ca ndax la ngeen waxoon génnul ni liggéeyu Serigne Touba gi na àgg ndax ku xam Mbaye Ndiaye xam Youssou Diop xam ne ndamal Serigne Touba rek la bëgg lu yokk liggéeyu Serigne Touba gi rek la bëgg te ku ko xam ni kat liggéeyu Serigne Touba gii ku yokku da ngaa wàññi xamoon nañ fa liggéey ba toll ba ca sëñ Youssou di nekk te it xam nañ fi liggéey bi agsi loolu nag Serigne Touba nga ko doon liggéeyal Serigne Touba moom gis na ko Cheikh Blaat nee na Serigne Touba laa doon liggéey rëcc ko nopp du ko dégg bët du ko gis kon jëfi Mbaye Ndiaye yii nga xam ni jaarale la ko ci Youssou Diop jëmale ko ci kër sëñ Touba gi Mbaye Ndiaye yónni nu ni nañ ko fi teewal te ko xam Mbaye Ndiaye xam ni su wax ja baree du Mbaye Ndiaye waaye bu jëf ja baree Mbaye Ndiaye la Mbaye Ndiaye ma nga ca ordonnance ya Mbaye Ndiaye ma nga ca nagu màggal ya Mbaye Ndiaye ma nga ca nagu Kazu Rajab ya waaye Mbaye Ndiaye mi ngi ci liggéey bi Serigne Touba gi sëñ Touba lay xëyal sëñ Touba rek lay gontal kon bu jëfee jëf ji jaarale ko ci sëñ Youssou Diop mi nga xam ni cër bi mu am ci sëñ Touba fii ci Tiwaawan ab laat aw may ko du Touba Gueye mi moo ko may du sëñ Babacar mais moo ko may déedéet cër bi mu am sëñ Touba ko jox moo tax may faral di wax ni Youssou Diop damaa nangu dogalu yàlla ci yow ni nga mel sunu borom moo la ko def man ma nangu dogalu yàlla ndax dogalu yàlla ku ko nangu da ngay noppalu kenn ku ne na mu mel sunu borom moo ko def te sëñ Touba neewoon na dof daal weesuwul jël may yàlla jox ko ñu jiitu ña ndax ka doon maye démb tey la gën a mën a maye te ku am moo la jox falaa tuqasis fadla rabbi qad ala bisi taqaddumin faqad fattaj hala fatal qad yabdu amaamal wabli waaye fal fadlu lil waabili laa li talli kon nag sëñ Youssou sëñ Mbaye mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi feddali sa kóllëre ak moom di la wane ni gor la te kaddu gi ngeen waxante woon 2014 ca màggalug sëñ Bassirou Fall alxuraan nga moom rek lay sàmm ba tey lu muy def ci kër sëñ Touba gi yow yaay nekk buttam ci yow la koy jaarale mu dem ci liggéeyam Serigne Touba gi lu jaar ci sëñ Youssou nag dana àgg sëñ Touba
waaye nag di jébbale liggéeyam Serigne Touba surtout Cheikh Marouba Gueye seede ko di Serigne Touba Gueye mu sëñ Fallou Gueye mu Serigne Touba mu Cheikh Marouba kii Cheikh Marouba ay maamam waaye Serigne Touba Gueye maamam Serigne Touba ko tudd yar ko jàngale ko boppam ba noppi jox ko sëñ Daam Abdourahmane Lo kon kuy joxe ci kër sëñ Touba ngay jébbale liggéey ba ku tudd sëñ Touba bokk ca Mbaye Ndiaye si liggéey bii sëñ Touba da koo gërëm ndax sëñ Touba ngay jëfal sëñ Touba nga doon fayal moom mi am fay waaye sëñ Touba ñëw seede ko di direct Cheikh Marouba kon kàddu yooyu lan ni woon jëf jii ki ko jëf yàllaa tax mu jëf ko jëf jii ki ko jëf Serigne Touba la ko seedeel jëf jii ki ko jëf yàgg naa jëf ci liggéeyam Serigne Touba lii da cee fës waaye yàgg naa jëfal sëñ Touba lu fësul ndax bëggul dara fës waaye ku defal sëñ Touba lu doy nii ci dëkk nag ba jumaa ja tàmbale ba tey loxoom jugu ca Mbaye Ndiaye dina la wax jërëjëf daan la wax ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm man mi nga yónni nag di waxtaankatu Seexul Xaddim di Abdoulaat Aaw di doomu dëkk bi nag li tax ma sawar a teew jëf-jëf jii ak wax jii kat loolu day wane ni yaa ko defal sëñ Touba kon yàlla yàggal la fi te yokk sa sutura bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barkeb Seexul Xaddim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ziare Cheikh Mouhamadul Mountakha xalif général des Mourides di ko ñaan suñu borom jàggal ko fi loolu te wéral ko naka noonu la ñuy ziare sëñ Modou Menda Fall xalifa maam Cheikh Fall ak sëñ Abdou Latif Diène mi suñu xalifa di xalifa maam Cheikh Issa Diène di jaajëfal baax suñu Abdou Lahat Aw ci kàddu yu am solo yi nga xam ni yëkkati nga ko ni nga ko waxee rek noonu la demee Serigne Mbaye Ndiaye 2014 la ñu taxaw ci kër maam Cheikh Fall ka ci bis bi sëñ Bassirou Fall Alxuraan di def ñuy waxtaan ci lu jëm ci kër sëñ Tuubaa gi mu ne ma sëñ Yuusu fu ngeen toll ci kër sëñ Tuubaa gi man ko kër sëñ Tuubaa gi de gars yi dañu woon bu bisu xasida bi jàllee dañ ko song waaye gars yi la ñu waxoon defuñu ko man nag su ma delloo Tiwaawan mu dinaa song liggéey bi mun ma songal liggéey bi dinaa la si jàppale su ma delloo Milan dinaa la coordonner foofu Modou ya fa nekk ni ma waaye yow songal rek yow moom li ma wértu wóor mooy boo ko songee murid yëpp dañ la ci fekk si ma song liggéey bi copte ay nit faluma bureau dama gis ay nit ñu ma am ci ñoom yaakaar wax leen ko copte leen ànd ñoom liggéey bi sëñ Mbaye Ndiaye ànd kook ñun ci fuñ ci toll rek lu mu am ci ñàq mu def ko ci nga jëmi Sëñ Tuubaa waaye ngor gi nga xam ne moom la wane moom laa bëgg a leeral ndax moo na koo def ay yëngu-yëngu am wala ay coow am muy jëf ni sëñ Yuusu kat joxe woon na ngànt ci liggéey bi kon naa ko jox ña ko yor waaye dani ma la ma waxoon dara du ko dindi kër Sëñ Tuubaa gi du ma ci dugal dara te jaarul ci yow waaw kon looloo waral liggéey bii maa mu jëf ko indi ko fii fi man gannaaw donc du ko indi fi man te Sëñ Tuubaa la ko jëfal kon dañ koy wax ba àdduna bi yëpp bu doon Yuusu la ko defal Yuusu mën na koo téye ni miig waaye defaluma ko Sëñ Tuubaa la ko defal te itam képp koo xam ni da nga naan ashhadu an laa ilaaha illallah jëf ji da nga xam ni ci nga bokk ndax ci jumaa la jëm muy 24 ventilateurs yoo xam ni da koo faggu ni ko suñu Abdoulaye waxee di valeur 600000 mu ñëw indiluñu ko pare ci ndax suñu Abdoulaye la ko yónni waaye dañoo bëgg seere ko àdduna bi yëpp ñu xam ni jëf ji agsi na te incha allah rabbi dinañ ko teg ci loxo yi ñuy yor liggéey ko Sëñ Tuubaa gi ñu mën koo dugal ci jumaa ji loolu lañ woon dañ ko leeral lii suñu Abdoulaye doon wax na ci jumaa ji 2014 lañ ko songoon Sëñ Tuubaa nag defal nañ ci tawféex ndax tawféex gi weesuut la daloon sunu sëriñ dañoo cee dal sëñ maam Cheikh Issa Diène day jëfal Sëñ Tuubaa ba lu Sëñ Tuubaa xool ci kër gi rek mun ko Mbàkke bul fàtte Issa loolu dal na ma ci kër Sëñ Tuubaa gi kër Sëñ Tuubaa gi kenn mënu faa dugg xool fa lenn loo xam ni doo fa gis sama jëf loo xam ni da ngeen ni kat lii Yuusoo ko fi indi doy na ci sëkk misaal ci gàttal rek yi jiitu yëpp jarul tudd ciment baak fer baak yooyu yëpp ak béton ba jarul tudd waaye finition yi ñu toll rek maanaam kara ya ñu toog Sëñ Tuubaa mi ma dimbali ci mbaaxam mu jaar sama loxo mboolem ñi ma ko sekkaloon dañoo xëy gisi karo muy 650 mètres carrés karo di valeur 2.450.000 peinture ba dañoo xëy ma indi xaalis bi koy peinture sama goro sama baay Dame Diop jox ma ko imposte yooyu nga xam ne mooy yow fa nekk dama lay wax ci finition yi rek ku siggi rek loo gis rek da nga xam ne lii Sëñ Tuubaa moo ko dimbalee ndongom ni di Yuusu lépp na damaa jàpp ni pas-pas bañ ci amoon moom lañ Sëñ Tuubaa dimbalee waaye sëñ Mbay lii mu ñu indil damaa jàpp ni ngërëmu Sëñ Tuubaa la ñu indi ndax Sëñ Tuubaa moom boo ko liggéeyalee bu la gërëmee àdduna bi xam ne gërëm na la te Sëñ Tuubaa boo ko xëyalee ci naaj moom wàcce la ci naaj bi daf lay teg ci ker gi
joxor bi naañ ni ko kii kat bul ko dabati wax ak keer ni ko kii bul tàggoo teeg moom boole la ak junni nit ñu lay rang di la joxe junni sëñ Tuubaa noonu la ma def man fukki weer ak ñaar su ma neexee du ma génn sama kër te lépp a ngi dox loolu nag liggéey sëñ Tuubaa moo koy maye kon nañ gën a dëggal suñu diggante sëñ Tuubaa nañ bàyyi caaxaan yi nañ bàyyi clan yi nañ bàyyi parparloo gi nañu dëggal ngir jëmi sëñ Tuubaa te ñu xam ne sëñ Tuubaa kenn mënu koo nax sëñ Tuubaa du jaalu jëfi kenn ak kenn kon nag kenn ku ci nekk na nga defaraat sa toogaay kenn ku ci nekk na nga bàyyiwaat xel ni yow man xiyaam am na kenn ku nekk na nga bàyyiwaat xel ni mënoo muusa ko mucc ba jëf lenn loo xam ni di nga nax sëñ Tuubaa nit ñi nag mën nga leen a nax mën ngaa teg clan mën ngaa tegi pexe mën ngaa def lu ne ba nit ñi fokk ni yow mi yaa nekk ci dëgg waaye dëgg gi bis bu ñëwee ñëpp xam ne at bi xam ni dëgg gaa ngi ni kon nag dafa mel ni lii loolu rek la feeñal ñu ngi ci sant sëñ Bay bu baax di ko ñaan ci daraje sëñ Tuubaa bayit bii nga xam ne moom sëñ Tuubaa waxoon te nga nettali ko léegi muy waq di xawaa'ij allazina daamoo fii xidmati wahab lahu maaraamoo yàlla na ànd ak moom te ànd ak ñun di barke xasida yi suñu borom fañ ajoom yëpp barke borom Tuubaa xasida yi képp koo xam ne vidéo bi gis nga ko sax yàlla na suñu borom boole la ci tuyaabee xéewali defal la njéggalu suñu borom ak tawfeex àdduna ak alaaxira yow sëñ Abdou Lahad nag yaa sëñ Bay sëñ Babacar Diagne da ngeen sama waay yoo xam ni lépp loo xam ne tey jii dafay jëm si man su ngeen ko fekkee damay wér ni loolu moom ci sëñ Tuubaa la jógee ndax da ngeen sama waay kon lu ngeen seere rek loolu sëñ Tuubaa la te yaa ngi nii yow la sëñ Bay yónni sëñ Babacar Diagne da cay yam moom moo nekk fee di filmer kon loolu lu wér la ñu toog surtout sëñ Cheikh Marou Bëggee kon loolu firnde la bu wér koo xam ni dafay ni jëf ji sëñ Tuubaa nangu na ko kon sëñ Bay yàlla sëñ Tuubaa fay la di barke xasida yi asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu